pour bëgg a bind. waaw jàpp ne suñ ma jàppoon occasion lay doon daaw da ñi dee gënuma leen ñoo ma ci ëpp mérite yàlla mënoon na maa rey man Pastef xam nga ñu naan dama ci jëlee ay gaañu man Pastef dafa maa fekkoon ma naroon na làggi dama def accident ba doon doxee beeke ci affaire 2021 dama jékki-jékki rek bi may dox fàtte naa sax yoratuma beeke bi. xam nga loolu benn genre mbir la boo xam ne dox naa 100 mètres et quelque ëpp na ko sax mooy bi ñoom Barthélémy Dias ak Khalifa Sall taxawee sori wuñ sama kër mooy kër Khalifa Sall gi. après laa doogu ne comme def naa lii beneen jour ba ma yeewu rek cëppal affaire bi normal su ma la wonoon sama tànk bu ñu nee la kii dox na mooy sama kii bi nekk fii suñu nee la kii dox na mais accident boobu mënoon naa cee dee. yow nit ñi bëgg a gore ay nit ne leen du ngeen fi gore maanaam li ñuy renvoyer ci xale yi pour wax leen ne ay workat ngeen xoolal démb nga yaakaar ne lii ñu seedeel si Amadou Serif Diouf yéenewu ma koon sama mbokk male bu ma sañoon kookoo koy am mais Serif Diouf moo dëggal boppam Jean Michel Sène moo dëggal boppam ñoom la ñu teg ñu ne goree ma gënal ku goree di sa affaire la ku yëgul ne Sénégal changé na tey nii la Sénégal mas a mel sax nag nit ñi dañu gëmul woon ne mën naa ne Daouda réew mi masta jegee baax nii mu ko jegee ma wax la ko fii man nag Sénégal bu ma ciy wax yenn saa yi dootuma sax damay sax emporté wu parce que lu may tiim lay doon gis nga de 1300 ba nëga ni lu ci nekk dama koy def takk di ko xam moment bii mooy bu baax bi question de temps képp lay doon ku yàlla may yàlla nañu ko yàlla may ñu fekkee ko teewee ko ñun ñëpp mais des na tuuti njariñ li mi ngi fii day ñëw te boo xoolee Ousmane attitude am nga xam ne carrément kii ñeme na fi mu jëm te xam na boppam feeg mi ngi ci lii mu nekk xamal ne téye na ma fukki loxo ak juróom téye na samay morom fukki loxo ak juróom kii ma doon woo di insister est-ce que xam nga mi ngi ma message léegi ponkalam maami cadre moo bëgg a adhéré Pastef moo tax mu doon kii daam maa ngi lay ziar maa ngi tudd bu ma paree léegi ma jël la te gaawal coupé sa kii bi parce que lu baax. waaw léegi mais ça damaa dégg Abdourahmane Diouf démb ci plateau Miki Madame Ndiaye mu ni fonds politique yi wala caisse noire yi Abdourahmane Diouf mais kii tege bu baax a baax l'ancien premier ministre Ousmane Sonko sur la gestion des 1,7 milliard yi nga xamante ni natal na ko ci. mu ne doon relance. déglu ma rek ci 1,7 milliard yi nga xamante ne natal na mu ne Ousmane Sonko jël lekk na 1,7 milliard yi ba pare di laaj dolli ñu mën ko dollil. encore une fois fi mu ko jeexal moom mi ngi demandé Assemblée nationale mu def benn ouverture parlementaire sur ce dossier. alors du problème xam nga tey Ousmane Sonko mu ñu jox 1,7 milliard pour des fonds politique de secret la fonds spéciaux la ñuy wax fonds spéciaux maanaam xam nga du ma ko weddi li mu wax de maanaam tey li ñu doon def tey mooy loolu boo ko defoon tey mi ngi mel ni ay nit feebar nga fajaleen ko wala nangam leneen ak leen fonds tuuti spéciaux la pour loolu mais kii lu mu wax lu nit jàpp wax dara ñu jàpp ko lañ ko war a bàyyi man nit bu fenati ay waxam waratoo koo jàpp moom ci boppam xam naa man sama xarit boo xam ne banque mondiale lay liggéeyee. tegal na ko projet boo xam ne bi muy nekk ci kii bu demee ci WhatsApp am tey dana ko fa fekk. bu demee ci melam tey dana ko fa fekk. ma lay wax ban projet waaw dama ne la boobu xam nga lan la doon def. étudiants yi ñoom la ñuy def comme peinture def leen ay peintre def leen maçon ak yooyu yëpp ñu di leen ci tàggat bu ñu leen di tàggat sax dañ leen di fayaale mais bu ñu demee ba comme lu mel ni université yi soxla ku leen peinture wala ku leen kiyal nangam étudiants yi ñoo koy def ñu leen di fay. kooku yow bi ngay waaj a génn am na ci projet boo xam ne sax mi ngi ma ko doon wax boo xam ne ñu mel ni yéen booba yow yaa ngi ci biir kii bi mu koy fàttali ak yooyu mu ngi la doon nuyu. mu ne loolu du étudiants yi rek mais même prisonniers yi sax dañ ciy mën a liggéeyaale ci juróomi université ba mu ko bindee waa ji vi ko xam ko ba pare bañ koo tontu lu mel noonu bi mu koy jooytu am ku ne ko kii bu fekkee yéen seen xeetu projet yi du génne dara parce que ñoom projet yooyu dañ lay sikki moom maanaam dañuy xam fi muy dem maanaam dara du kii moom ci boppam rek kooku noonu sama xarit boobu xam nga ñaata la daan tabaxee case de santé ay jamono boobu Sénégal la fare 1 million bu demee ci fenn di ko tabax ak la cay dem yëpp maçon bu kër dëkk ba moom la ñuy jëli comme système bi mu doon def ñoom noonu la ñuy faral di tabaxe loolu moom mii tax na Sénégal perte ko
xam nga projet boobu fu mu nekk fi ne nii Cameroun waa Cameroun na koy jariñoo juróomi université Cameroun lañ koy kii ci kii bi waaye Cameroun fi mu toll nii moo koy jariñoo. te moom daal vie waaye moom mii bi muy nekk ministre bu ma tax a wax Ousmane da leen a gën dossier ba ñu wax. moom lay ji mais bu dee 1 milliard 700 Ousmane Sonko lekk na ko pare. waaye buy fen nag bu fi dee day fen nag kii war naa wax loo gëm kii bi ko Ousmane waxee moom li ko Ousmane wax moom biñ koy laaj danaan ko non yaa gën di kii moom dana dem lu tee xam daa yàggut loolu muy wax jarut wax Ousmane ñoom buñ ko xamaloon dossier buñ ko nangam ak nangam exploité nañ ko moom Ousmane dafa xëy joxoñ leen baaraam ne leen ñii mënuñoo ànd teg ñun ndax nangam ak nangam ak nangam bu fekkee ne daf koo lekk ko pare fii waxul dëgg ñaata budget moo nekkoon primature 25 milliards diggante bi Sidiki Kaba ak Amadou Ba di nekk bi Ousmane Sonko di ñëw 13 milliards a ca des Ousmane Sonko ci 13 milliards yooyu moom la continué 9 mois yi da jeexut bi mu paree sax ci lañ wàññi nañ budget primature ba mu nekk 14 milliards xaw ma 11 milliards nangam ginnaaw bi sax moo taxaat ñu jëlaat ay agence dolliwaat ko primature budget bi du doogul jógaat Ousmane du ñoom te duñ moom lii xew yépp ñoom ñaar la te bu leen wóoroon ni nii lay mel taxawul fii nañ seen parti seeñ kii day indaale kii nangam démb lu mu waxaat wala barki démb neewul day seey fenul noonu ci loo waxoon même pas ñaata fan amul jom fii gis nga ñoom liñ def bu leen wóoroon ne fii la doon mujj te ñoom ñi ngi nii bi waa Pastef ñi am Pastef biñ ñëwee ñoom Yankhoba Diémé ñoom ay second rôle lañ nar a dem di tegi moo tax ñoom ñii dóorante ci la ñuy mujj. ok présidence am na lu fa xew tey ndax ki nga xam ne moom moo nekkoon le coordinateur GPS bu département de Mbacké tudd Madiaw moom dafa daal di démissionner de son poste de chargé de mission loolu engagement am ci Pastef wala juste rek dafa gisagul li nga xamante moom moo ko. daaw la oui. 23h jot na nag. waaw mais jeex na. waaw dañuy rafetlu non kooku daa am jom rek. loolu du événement waa Pastef bu gore. ngoro xew daa jaar fii moromam jaar rek. ok en tant que homme de média Walfadjri dañ leen a gàntal ñu ñëw couvrir l' événement bu président Diomaye bi ki ba. non ñëwuñu ñu tere leen. xam nga loolu ñëwuñu ñu tere leen. kon buñ bëggoon a dugg xanaa kay fay leen ñu defal leen mais loolu nag kuy commandé yaay xool fi la neex. ngay commandé kii commande pay. waaw xam nga tey bu doon Ousmane Sonko. ñoom duñ ko waxee nii parce que Ousmane Sonko neewul ñëwal couvriral moom fay la wala lu mu demee nii ne waxuñ ko ñun bu ñuy luyee ay salle la ñuy luyee ñun parce que dañu xam ne média bu fa ñëw yow yaa cay jaay yaa cay am say vie yaay nangam ak nangam moo tax ñuy wax bu ma doon Walfadjri nag wax dëgg yàlla daagu fañ la no ba jarul naqarlu nit ki bu fekkee dafa dem wut télé sangam kooku difficile waaw mais j'ai entendu Cheikh Niass moom waaw non Cheikh Niass nag gis nga pleurnicher bi la war a baax il faut mu jéem a nekk comme na nekk baayam daal moo gën loolu mooy wax ci. ok ci côté boobu moom mënuma ci ŋàññi waa. ba léegi amaguñu ay xibaar yam ci la station de waa Fenel digital yi ki nga xamante ni moom mooy. su ma noppee nii loolu laa bëgg a lijjanti. waaw nii nag incha allah mais ça kontaan nañu. bu baax a baax yow tamit kontaan nañ tey maa la doon laaj. bu subaa nag ñu yeggalee ñu dem fële. jaajëf di nuyu baax a baax ñëpp ñi nga xamante actuellement ngi nekkoon ci commentaire bi di bàyyi seen xel ci